jëf na ko yalla fay bisub kërob lan ko duggal gal jeri mu jëm dakaru bamba nan mu jeri fi yailatil juma lan ko tambal ci neegu landam non ya nan ko lambal fi laylatil juma lan ko tabal ci neegu landam non ya nan ko lambal mu lamb daj ay gobar ak ay rab ñu tej ko fofa dem mu des fak rabbu mu daldi jublu khibla daldi kabar neena kero munta sujood ngir tartar jang fa saru bakara ak imrani jibrilu ci neeg ba lil qur'ani neena kero amna fa yari guddii lekul nanul lulul ci le leer yalla ko ka neenul neena kero gisna sunu mam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli dara neena kero gisna rasulullahi mu di ko de lo xamni jesu ko xam billahi bo xalame ñaari guddii nakaro ba deg wax ci mbar mi wax nga daldi waru iza sakartu zalikal mubita wa zalikal hamina wa sabata iza zakartu zalikal mubita wa zalikal hamina wa sabata bisub kero la borom ndar wo serigne sey tampe ba des ki man ci gor ñi bayu serigne salew du tampe bisub kero ku ci ñam nga sugar ak lepp ci xaaliss daldi taw delu sa kër sa diina des fa andandok sa ngor ga nga naan signé duté man ma delu kër ga sa diina des fa andandok sa ngor ga nga naan signé duté man ma delu kër ga ku dem sa kër ba nga xam na ngay def signé ci fi du yak fofa sunu jëf te naan serigne touba yow yaanu jaaxal defal ne ñun jamal signé ñu dem bul gandal fekkon na rang ba xani may fukel ba waye mo def li tax ñu daadi len ba da jelu ñew ne ma ci ses laj len ma man ma waral ngeen di visit gis ngeen ma kon bay len ñi ñepp ñu dem may seenu jot may ko ko daw ja dara dara du ko jot khataltu fil bahri jawon fa kongo kendo tu ko tolanti way ne len ma gongo gemunu nun kudul khadim seigne bamba ñu safta mo nu yem na ñepp dal ma sene xin ma jog taway fi ahmadu tay ji la neex ku nek ñew jël sam serin ya ca kaw ba jom jafé kenn taxaw te modi mbar ma ahmadu ñen jele won sa seeni keur dajale len fa piron dar ñom ñepp weddi yalla far bam res ku mak ahmadu bisub kero lu ne fa xaw am si ñu tin ba far gelam ye gayu baga dem ku nek ji dal ahmadu ñi jël kala diko soppi musor ñi jël kursi ya diko yor ku nek ji dal ahmadu mo signé allahu akhab toftal ja allahu samad nalam yalidi walam yulad jambar jalala yahmadu kholal kud duwa garam tabbi ci geejji wor ngaram teddu deram gaddu deram fune la julli ahmadu kholal kud duwa garam gaddu deram di julli sagar teddu deram gaddu deram fune la julli ahmadu kholal ko da duwa karam tabbi ci geejji war ngaram deddu deram gaddu deram fune la julli ahmadu julli na fi baba foli ku sopp borom touba ma yomba yit mo fa julli la bax gabon yit moko jeli indi ci rew mi ahmadu rew mi bamba fi man yomal khiyamil moy kafa man
fi kufi yow defna man jebal sa lepp ahmadu rewmi amba fi man yowmal khiyam moy kafa man fi kufi yow defna man jebal sa lepp ahmadu aduna yalla koko jox kuko fi am mo la ko jox ku falu tay bay wari gox touba nga jëm ci ahmadu sangor ter falo ko fal jubay lat mo ko jafal lay wat mam sa la ko jël jebal ko bayam ahmadu aduna bi bamba fi man l'akhira yit moy kafa man bis benci bu ñepp dajé ñun bambay gaganti sunu mbir lil khadatil hujar wal masalih bitay wal jasdi wa inni salih wal tajali dunya هي المساليا هائدة أبدا خديما ساليا سلي على سالي وهو المسلم أصادق الصدق صلاة تسلم وابلي الخلمة سقي والأمل أصالح الذي يكمل الأمل للقادة الهجر والمصالح في التي والجذب وإن سالح سر سالح ودم غاية دنيا جتي لجيخ للرمود سر توبا دومم يبا دم بجيخ كروك دم غا da jaxal nit ak gine kuluhumo terelo na wa barzakh ñom ñepp bekk ba feex bisu ba juma ya yeme ndax ya def li def yem ke ya jël serigne salih mbake kero ñepp joy ba weex kero nit ñam banu julé juma juk di waja dem dano wacce alquran ta waxna ne moko wax serigne bi du masum gañi xam yalla mako wax fa bahrun tawilun rawna waye moko bax mangazinu rabbul arsi ku sopp serigne salih mbake moko yor te ko fi gis bayem lam yor serigne salih moko ko jox waxtanu mujuwi mu def ci korité ba ñepp bekk ndekete nar na jote ndekete serigne salih mbake mom day taggo taggo la wax kenn xamul ne togo tawat ki bam ko danele ci touba ñu wolu serigne salih touré fa touba mu nek fa mom rek dir bu yag lol nga xamne gi serigne bi yittu yomb lol waxna ko fa ay kaddu ma xam ca tuti na ca beral lama ja xam di tuti neena serigne salih touré bis boba mu jël loxom te ko ca kaw de namba mu jël loxom bes ko ca kaw de namba mu jël loxom bes ko ca kaw de namba mu wako ayatam yu wer ca boba juroom ñanant fukki at yu tek juroom la am ci aduna te jox na ko borom lola di tut lama ca xam ci wax ji serigne salih touré ties la denk wax ji la jonna mu bu mo xam ni sheikhul qadim moko fi bayi won serigne bamba di joom ñu daadi war mbuma ci bir bagage ya kenn gisul yere ya kero gir bagage ya ñu daadi yone
kër sëri soyibo ndaxte amoon na fa ñu indi boobu ñu andi boobu fekk bi sax feeñ na mu boole ñaar yépp sol sëri saali waaj na mu boole ñaar yépp sol sëri saali waaj na am na ñu wax ni mbubu yooyu ñett la am ñu ne ñaar la sërin bi dal ku yéeme la mu jël alal ju takk lool ci xaalis boole ca ay nag mbakke bal la doo des digle ñu jàng arxuraan ca tuuba wàccee fa ay kaamil keroog ca booba fajar ga sërin bi julli daa di sëlmal soone di werd mbakke bal la normal nii la sërin saaliw génnee aduna fajar bisub ajuma lii de metti naa ñu daa di woolu sërin Moustapha Saliw mu daa di ñëw moomin mu woolu sërin saaliw ture mu ñëw ñu daa di nëbb yëf ya keroo kenn yëgu ko ay benn benn ñoo ko yëg waaye waxun ko te booba kër ga fet na lool ci ay nit yu doon siyaare waaye kenn yëgul mbiram it guddib xibaar ga xawate sinit ñi kenn ñemewul li jéema wax kon nit ñi ku nekk naan lu am la mbaa lu ñàkk laa kër gaa nga fes dell ñu naan lii kumpalaa ñu jekki jekki am oto bu génn ca kër sërin saaliw mbakke génn yuuxu ya dar ñu doora xam ni sang beeg génn na duniyaa mbakke bal la mooñi bi di jaa yef dali man li laay xarla jaa hamdili rabbil karim la sharika lo wa sadri al yawma nura sati al mala rabbi bima yasrahul asghana qad faja bi ja yafdal liman lillahi qad laja hamdili rabbil karim la sharika lo wa sadri al yawma nura sati al mala muhammadun salawa tullahi fi abadin alayhi fi bi kulli bi kala ado ila ilazi amman mawaiba li jumlatin khalqi ma yataru man bara najaytu wa jala wa man wa karamani takrima di wa kulli min la bariya rahmanu qabli jamil al khalqi rahmata man yughni anhi sari man qur'anu khara khutul matal mustafa an kulli mafsadatim wa tarhami al khalqi ya man jaddaun bara ya malik al mulki ya man jallan khawadim iram jamil khalwara ya khariyan rada mautama khannaka والقلب من درر بجا يبدل من لله خرلجا موت ما قرنقا والقلب من درر بجا يبدل من لله خرلجا سكر لي ميسر الأسير مختار لي بلا مسير سكر لي ميسر الأسير